بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القائل في محكم تنزيله نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين bokk yàlla ñi ngi tàmbalee suñu wax ci turu suñu borom subhanahu wa ta'ala di ko ñaan mu dotti waamee xéewal suñu yonente muhammad sallallahu alayhi wa sallam di nuyu mbokk yépp seetaan Shabiba TV ci jaar-jaari Seydina Yusuf alayhi salaam xam ngeen ni ci jotaayub ñetteel bi gis ngeen ni Seydina Yaqub jóge na Faddaan dal di dellu nag fa nga xam ne mooy cosaanam muy Kanaan ba mu demee it ci yoon wi gis ngeen ni Rahil muy soxnaam su tedd soosu di yaay Yusuf alayhi salaam génn na àdduna ci jamono ji nga xam ni daf doon am doom yàlla muccal na doom ja tuddal nañ ko tuddu sell mooy Benyamin nag mooy doom ju barkeel ji kon bu ko defee ñu xool lu ci tegu Yusuf nag dañuy làq moom moroom mi xale yi bi ñuy làqatu dañoo xamul fu mu nekk ñu ngi noonu moom lañu seet fan la làqatu fan la Yusuf nekk waay bi xale yi di foo gisoon ngeen ko ci la làqatu woon wax naa leen moom du jëfantu mbir muy def day def lu mat rek moo tax mu réer xamuñu fu mu nekk ndeysaan Basma fan la Yusuf nekk lu xew Yusuf réer na de ñëwul fii de bàjjan Yusuf réer na nekkul fii de ay waay tuskare ñeel na ma waay ay waay tuskare ñeel na ma waay c'est ça ndaxte moom lañ ko dénkoon ca dénk la tuut tànk boo xam ne ëllëg dafa war a nekk kilifa ak àdduna xool leen teen bi ndax daanuwu ci xool leen ndax daanuwul ci teen bi ndax dégg ngeen bi muy tàbbi ci teen bi ngeen dégguñu dara moo dal Yusuf lu xew dalal ñu xam lu xew dama nekkoon sama kër di def yenn liggéey xale yi ñëw ma dégg leen ñuy yóbbu di woote ñëpp di woote Yusuf ma laaj leen lu xew ñun na gisuñu ko les disparus parce que fekk xool ngeen fépp place yëpp daal xool nañ faa gisuñu ko da ngaa bëgg a sànq kóllëre gi ndénkaan li na ko bëgg a dànk waxoon naa la mënoo kaa wat bàyyi leen seen wax ji bàyyi leen wax ji bañ xam li xew est-ce que bërëb yëpp xool ngeen ko seet nañ fépp Yusuf xale la amaana day làqat foo xam kenn ko gaaw a gis rek dafa yeewu amaana mu ngi ci coffre yi ñu ngay wër de
cey ndeysaan du defantu di def kay def lu leer mu ngi noonu يا allahu إلهي akbar ay yàlla يوسف Yusuf يوسف تعال إلى هنا يا ولدي. ñëwal yaas ñëwal saa عليك السلام حبيبي. baay maa ngi lay ماذا تفعل هنا؟ looy def fii يا نور عيني yow sama leeri أنت gët تقتل عمتك خوفا علي wàcc nga ak tiit suñ kaw de لقد أقلقتنا عليك. tiital nga ñu yow Yusuf ماذا كنت تفعل داخل loo doon def ci التنور؟ biir kii bi لقد كنا dañ نلعب doon fo وأنا اختبأت هنا ñu ni لكي nañ لا làqatu يعثر علي man ma làqatu fii سائر pour kenn du ma gis ndeysaan allahu akbar du defantu فائقة فائقة. ما كان يجدر بك أن تغفلي عن yow waroo يوسف. sàggane kii nag ماذا كنت ستصنعين lan la لو أن يوسف loo doon def ba اخترق؟ Yusuf làqatu ba Yusuf réer ni لقد عاهدت أختي رحيل maag على yaayam أن daal تحفظ dañoo ابنها kóllëroon يوسف ma وأخاف aar عليه. ko wattu ko لذا لن أدعه يغيب عني dootuma ko بعد bàyyi اليوم. muy dem fenn jox leen ma sama doom ma yóbbu ah bàjjan ji est-ce que dina nangu waaw le futur prophète nga sàggane de waaw kooku moom kenn du ko sàggane ndaxte daal nar a nekk kilifa ëllëg moom daal day mel ni fil alam moom doo nga fi nekk nag ndeysaan cay ah bàjjan waroon bàyyi mu dem nag da nga war a fexe kay bas ma di ko surveiller nag ndeysaan moo nekkoon leeru xolam nekk ba di xolam nekkoon lu fees xolam waaye ولكنني لا أقدر على waaye العيش mënuma بدون dund يوسف. sans Youssouf mu ko de ndeysaan لا يكفاك توبيخا لي. doy na la ak leeram العجوز الوحيدة التي تعيش آخر أيام حياتها ترجوك أن تتراجعي عما قلته. da nga waroon dellu ginnaaw ci li nga wax li ma wax duma ci dellu ginnaaw de bàyyi leen maag moom rek أعدك أنني سأكون maa ngi lay dig أكثر ni حرصا على سلامة dinaa gën a يوسف sàmm بدءا ko من aar اليوم. ko ba dara dootu ko la تعلمين يا فائقة faay ma baa xam nga ni yow أنا لم أعد أحتمل بعد يوسف man علي. mënatuma أفضل tàqali ko أن يبقى Youssouf هنا على مكروبة waaw damay أنا لا maa bëgg mu أسألك may غير jege أن تمنحني فرصة waaw جديدة. léegi may ma beneen فرصة occasion rek واحدة فقط. benn kese benn yoon kese may ma bii rek dootul mu am فائقة fayiqa أنت تعرفين جيدا أن يوسف ليس xam nga طفلاً Youssouf عادياً. du xale aada comme xale yi de وأنا لا bokkut ak أستطيع أن xale أتساهل في mënuma koo sàggane de bëgguma إذا لا تقطع الصلة المستجدة بيني léegi nag li وبين doog يوسف li nekkoon دفعة sama واحدة. diggante moom relation bi bu ko dagg اسمح لي may ma benn أن occasion أبقيه rek عندي بضعة أيام may أخرى waa léegi bàyyi ma yor ko ay fan rek حتى أحرر نفسي شيئا ba ma libéré فشيئاً sama من bopp تعلقي به. dara ci li nga xamee ni lenn ci li nga xam ni nekkoon na sama diggante ak moom ay waay bu leen ma tàqaleeg saa set bi waay أنا لن أتراجع عن موقفي. ma ni du ma ci Daya. dellu ginnaaw laa wax sama position du ma dellu ginnaaw de Daya بضعة أيام لك. léegi ay fan yu néew rek هل سمعتي؟ waaw ndax dégg nga ba بضعة أيام. ay fan yu néew quelques jours rek ndeysaan Youssouf بضعة أيام فقط. waaw quelques fan ay yenn fan rek أعدكما بأنني dig naa leen ni سأعيده dinaa إليكما ko delloo بنفسي. ci yéen man maa koy indil sama bopp فلنذهب حبيبي. sama soppe ñëwal ñu dem waaw xale bii nee Ana nañ leen ashkuruki, Laya. bokkut ak yeneen xale yi Laya sant naa la أشكرك كثيرا يا sant أخي. naa la lu يا bari أمانة. yow sama لن sama أنسى sama حسن frère صنيعكما معي. waaw li ngeen ma wax daal duma ko sàggane dégg naa ko bu baax tante ci de bu sañoon ñu bàyyi ko fi nag ñu xool nag maam ji moom dootul nelaw عمتي أما زلت مستيقظة؟ maam ya ba tey nelawoo أخلد إلى النوم عزيزي. déedéet nelawal rek yow ينتابني بعض الأرق. waaw man damaa gëmmentewul gis ngeen lim def muy bébal daa def loxo daa jël loxom ëpp ko ci gémmiñ gi noonu la ñuy def yim salaa salaam nee na kuy bébal ci yéen jëla sa loxo teg sa gémmiñ ndax seytaan daf lay sànni ay sobe
gis ngeen bàjjen ji moom daa foog mooy ñàkk a nelaw ndax sopp na xale bi cofeel goo xamee ni yéeme na ci it bëggul tàqalikook moom صباح الخير يوسف حبيبي. xëyal ak jàmm bonjour. أنت لم تنامي طوال yow الليل. maam guddi gépp nelawoo أفقت عدة مرات من نومي seetlu naa ووجدتك مستيقظة. wëlbatiku naa gis la nga toog rek فكرة أن تغادر أنت بيتي sama xalaat daal mooy doo قد génn kër سلبت النوم من عيني moo tax nag وقد ma حرمتني samay bët هدوء nelaw البال. génn ca لكنني لا أريد أن أتركك وأغادر waaye man بيتك bëgguma يا laa أمي. bàyyi kër gi maam فأنا أحبك man dama laa كثيراً bëgg man sawet laa ولا bëgg a أريد أن toog أعود إلى بيت أبي. man bëgguma dellu saa kër baay هل ci yow حقا laa bëgg a تحب toog عمتك loolu nga فاطمة؟ bëgg nga ni أشم فيك رائحة واو. أمي رحيل العزيز. wallaay sama yaay ja xetam moom laay xentu ci yow ليا أيضا لكنها bëgg naa متى la yaa أغلقت علي من حنانها استاء أولادها وانزعجوا. cofeel gi daal gi nekk ci Habibi. moom daal ay doomam moo nekk ci man wala bi nekk ci ay doomam cofeel gëm leen bëgg la ma bëgg waaye man yaa ma gënal ma toog هل si حقا أنك تود البقاء yow عند da ngaa bëgg a عمتك؟ des ak man dëgg la waaw waaw لقد خطرت على بالي فكرة am naa benn لكي xalaat nag أبقيك عندي pour ma mën ولكن laa عليك أن téye تساعدني. waaye nag da nga may dimbali ci xalaat bi de انهض وتهيأ لكي نذهب إلى أبي. waaw damal waaj ñu dem sa baay am naa benn xalaat bu ma bëgg a waxtaan ak sa baay السلام أبي. maa ngi nuyu مرحبا sama عمتي. baay dalal ak مرحبا jàmm بكم جميعا. لقد جئت لكي أعيد إليكم dama الأمانة laa bëgg a التي delloo كنت عليها ndénkaan li محفوظة comme ni ma ko نصيبا. waxee woon مرحبا عمتي فائق. bàjjen dalal ak وعليك jàmm السلام عزيزتي. سيبقى عندك بضعة léegi أيام. ay fan dina des ci yow donc يوسف Youssouf مرحبا بقدومك. ñu ngi lay dalal sa إنه ñëw لمن gi الواجب الإسراع war في na إرجاع nag ñu الأمان. gaaw a delloo خير البر ndénkaan عاجله. ndaxte mbaax la ca gën mooy delloo lañ la dénkoon la ca gën a gaaw إن كنتم مستائين فسأرجعه إلى بيتي. léegi nag su ngeen paree ma delloo ko kër ga déedéet أنا أشكرك على إرجاعي maa ngi lay sant ni nga ko delloosee وأقدر ما كابدته من مشقة في coono رعايتي yi nga ci dajit jéggal nañ طوال la الفترة الماضية. jërëjëf يوسف تعال Youssouf لنلعب. ñëwal ñu fo فلنذهب. bàjjen ci andi na ko de waaye su soñoon mu ànd ak moom dellu ndeysaan ماذا سنلعب؟ ñëwal ñu fo بأمان الله يا أخي. ci ndénkaan ak yàlla yow sama frère في حفظ الله يا عمتي. yàlla yàlla aar la yow sama bàjjen antay ما الفرق بين يوسف lan وبين moo سائر Youssouf ak إخوته؟ mbokkam yi luy dox seen diggante لما هذه الجلبة لأجله؟ lan moo tax ñuy xëcc ay mbir nii yow laa xamalu xew يعقوب وأخته فائقة يفضلان Yaaqub يوسف على ak سائر ak أولاده. rakkam faay magam ji moom Yuusufa gënal yeneen xale yi Yuusufa leen gënal de bàjjen ji nag mi ngi seet plan bu mu tëral pour mën a récupérer Youssouf بسمة Basma بسمة نعم سيدتي. لقد ضاع حزام أبي إسحاق النبي. sama هل seen turu رأيت؟ baay ga réer na de لا ndax gisoo ko تعالي معي. kaay علينا أن نطلع أهل المدينة dañoo war a ووجهاءها wax على waa ما dëkk جرى. bi ni leen mbir mi dafa réer ca loolu patrimoine la national la du réer kenn waru koo sànq léegi لينا بهدوء. ñëw leen ndànk-ndànk rek ca dal شمعون يهوذا أسرعاء. léegi nag wax nañ ko chef de village donc il faut passer par la voie hiérarchique ndaxte bu dara xewee moom da ngay dem ci borom dëkk ba nga waxtaan ak moom léegi nag bàjjen ji nee na ceinture bi dafa réer wax na ko borom dëkk bi nag mooy ñëw ñu saytu nag ماذا جرى يا أختي؟ lu xew lu tax ngeen gaaw a ñëw بسمة Basma ما wax الذي حصل؟ waxal li xew لقد ضاع حزام نبينا maam إسحاق. suñu ceinture maam nga moo réer فتشتم عليه في كل مكان؟ seet ngeen ko fépp فتشنا. seet nañ ko fépp gisuñu ko de كان الحزام بقية أبينا loolu إسحاق. mooy lu suñu baay لو bàyyi woon استاء لي الغاية waaw dafa cher لطالما شددته على وسط يوسف. seet na xool سنبيع naa البحث.
ستعثرون عليه. di ngeen ko gis seet leen ko rek فتشنا كل مكان وسألنا bërëb yëpp daal الجميع seet nañ ko loolu لكننا لم patrimoine نعثر على national أثر له. kenn ko denc kañ la kañ وما أدران man xaw ma ca dara منذ أن عدت بيوسف إلى هنا افتقدت الحزام bi ولم Yuusuf أحصل ñëwee kër ga ba léegi laa gisatul kii bi ceinture رأى أحدكم الحزام الذي kan كان moo مع gis ci يوسف yéen ceinture gi لعل يوسف خبأه في ah مكان amaana Yuusuf a ko denc tànn ji dégg nga li mu wax amaana Yuusuf moo ko denc هل يعقل أن يكون يوسف قد تعلق بذلك الحزام est-ce que yaakaaroon Yuusuf moo ko denc moo ko takk تقصدون أن يوسف سرق الحزام؟ لعله da nga yaakaar ne Yuusuf a ko jël da nga koy jiñ ak càcc ah mën naa قرر أن يحتفظ به لنفسه kon dañ ko war a wat Yuusuf xale la xamul loolu سوف أفتش كل الأمكنة maanaam nañ seet وسأستجلب fépp الجميع لأجل العثور على boo ko حزام defee ñu jéem a sàkk ولن pexe mu ñu ko أستكين gis أبدا حتى أعثر duma عليه xalaat dellu mukk lu وحده mu يوسف feeñ كان يشد الحزام. Yuusuf doo nga takkoon ceinture لا gi نعرف شيئا ñun عنه. xamuñu ci dara لا dégg nga بأس loolu garaaw إذا سأشرع في استجواب يوسف moom حتى daal لا nañu يكون هناك عذر nañ لأحد seet ñëpp kenn amul ngànt هل لا سمحت لي؟ ndax may nga ñu seet leen ñoom ñëpp لا أدري أي سوء تدمير، man daal xaw ma ban ñaawteef ngeen ma indil nii rek li musiba la لكن ما يحصل أمامي يؤذيني li xew nii daal mi ngi may lor سوء su ñaawteef لا أضمر أي سوء ban ñaawteef lañ fi wax إنما أنا ابنة man doom laa joo xam ne dañ maa dénkoon ceinture gi rek mu ca mooy patrimoine bi هذا سوء ndax lu ñaaw a ngi ci déedéet teel wax ji فتشي من شئت. léegi seet leen ku leen neex dem leen visite tante yi gis nga jàpp nañu ni càcc daal bu amee Yuusuf a ko def ah ña ngay wër nag ma ngoog ne ëpp naa def de لقد عثرت على الحزام. ceinture gaa ngi nii Yuusuf a ko takk هل رأيتم لم أكن أكذب gis ngeen ko هذا هو man الحزام. waxoon naa leen du ma fen mi ngi noonu Yuusuf أي جريمة هذه التي اقترفت؟ Yuusuf foo jëlee lii loo def nii يوسف لم يقترف جريمة. Yuusuf deful dara إنه سرق daa ليس sàcc rek إلا. sàcc kay dara néewut daa sàcc gis nga sabotage la dañuy sabot هل يا كنعان yéen waa Kanaan رأيتم بأعينكم ndax yéen a gisal seen أنني bopp عثرت على سارق ما man هو gis naa sama sàcc kon لا بأس. لقد عثرت على الحزام. léegi gis nga jëlal ceinture nga dem jëlal ليس ceinture بهذه البساطة ah du yombe noonu nag du yombe noonu de كأني بك قد نسيت xanaa da ngaa شريعة fàtte suñ وأعراف diine أهل ji كنعان. suñuy maam li ñu tëraloon ku sàcc جميع هؤلاء الناس ñoom ñëpp يعرفون أنه في képp شريعة xam آل nañu suñu كنعان sharia suñu diine يحق للمسلوب الذي képp يمسك koo بحدث xamee ni ماله sàpp nañ أن ci moom يسترق اللص mu 4 sàcc أعوام يا danañ ko للروعة. téye ay at سيتحول يوسف ah إلى kon العبودية de Yuusuf إذا. dana dellu ci njaam dégg nga mag yi ni ñu أنا saboté أعرف الناس بشريعة، ma la gën a xam sharia bi لكنك لا تنوين أن تسترقي يوسف. waaye xam nga ni Yuusuf mi du sàcc لن أتوانى عن ذلك ولو man du ma بطرف. doyedal loolu sharia bi du ma ko doyedal ak du mu tuut هل tuut تراك تريد أن تتغافل عن ndax da ngaa bëgg a شريعة sàggane أهل suñ diine كنعان suñ diine القديم؟ maam yi كفي عن الترهات. bàyyi sa أنا caaxaan لا yi أؤمن بهذه man الشريعة lii التافهة. càcc nga wax góoma ko ولن góoma أسمح لك sharia أن bi تسترقي ابن أختي. sa doomu mag du sàcc لستم من نسل الأنبياء xanaa bokk leen ci yonent yi عليكم أن bokk leen ci تكونوا njabootu أحرص yonent yi الخلق على شريعة yéen a gën كنعان a gën ci mbindeef yi وإلا تجرأ الناس على عصيان الشريعة. waaw di nit ñi kañ bu ñu wàccee sharia yéen wala ko wàcc فكيف يعقل أن يصير waaw عبدا؟ nan lay لا Yuusuf فرق di بين nekk ab كبير jaam وصغير. lu ma ci xam هذه السنة تجري على الجميع. loolu mooy sharia buñ tëral pour ñëpp rek ويجب علينا أن ندعم. kon dañ ko war a wéer rek mooy lan أنا أعلم أن ثمة حيلة. xam naa ne ay pexe la rek لكنني لن أقدر ay على pexe la كشفها. waaw man mënuma ci dara وإن كنت ترفضين الصفح عن يوسف سأضطر للنزول عند طلب. ah boo jëlee Yuusuf day man dinaa lor lool لقد عثرت على اللص الذي man سرق daal sàcc ما هو لي ولم sàcc naa أصفح sam عنه jàpp naa sama sàcc فليسامحني الله ورسوله على ذلك na ma yàlla jéggal sax ci loolu وليغفرا لي هذا te ñu yàlla jéggal tante yi kontaan nañ ndeysaan liñ bëgg rek mooy Yuusuf sori fii kon ñoom seen sharia mooy ku sàcc dañuy jël sàcc bi yóbbu ko téye ko ay at أنت بدءا من اليوم صرت عبدا bis ni لي tey مدة yaay 4 sama أعوام jaam lu أنا. tolloog ñeenti at kon léegi maire bi la mu bëggoon am na ko هذه نتيجة كيد loolu كل mooy كلمة. lo الطفل الذي يدلل كثيرا لن يكون أفضل مما résultat yaa ngi رأينا nii الآن. man li ma doon bëgg am naa ko na fi jógee rek mbokk yi ñu xool paa bu njëkk boobu nag kon ñoom ci seen diine mooy ku jël dara أحيانا يتصرف الأولاد yenn saa yi بشقاوة. xale yi dañuy def loo xam ne du jëf ju rafet xale yenn saa ñu def ko donte du bari xale xamul dara loolu mooy seen sharia nag ay waay góor gi am na lu ko naqari waay bàjjen ji day féetewoo xale bi ñeenti at كيف سمحت لها بأختي؟ إن أختك فائقة عاجزة عن yow الرعاية. sa mag ji mënta sàmm Yuusuf de ظاهر الأمر أن يوسف قد سرق waaye dafa jàpp ne Yuusuf dafa sàcc وأنا لم أقدر أن أثبت waaye خلافه. mënuñoo mucc ci loolu لا عليك يا ليلى، فهو ليس في مكان. waaye moo garaawul moom place ba mu nekk ci bàjjenam garaawul foofu baax na tet gis nga bàjjen ji pexe bi mu tëral bàyyi ji tamit comprendre na xam ni bàjjen ji moom dafa bëgg féetewoo moom rek ah gis nga teraa ngeen ko commencé defal nag bàjjen ji kontaan na ndeysaan
mbir mi nag mbokk يا نور عيني yaa sama leeru bët yaay sama sang maay sa surga أنت وارث أخي وسيد yow هذه yaay sang العشيرة. jamono ji وأنت وارث هذا yaa الحزام doon الذي ceinture gi لا يليق kenn بأحد yeyoo ko غيرك. kudul yow takkal yaay borom allahu akbar هل أصبح هذا الحزام ndax lii maa ko ملكاً moom لي؟ maa ko moom léegi gis nga ñoom ci seen charia seen diine lam tëral mooy ku sàcc dañuy jël sàcc bi yóbbu ko duñ la dóor duñ la dagg sa loxo waaye dañ lay yóbbu téye la ñeenti at ngay liggéeyal ka nga xamee ni moom nga jëloon alalam waaye doom bàyyi gis nga ñoom nee nañ Yusuf kay lim def dara nekku ci daa sàcc rek waaw waaye mbokk yi ni Yusuf a ngi nelaw ñu xool foofu daa mel ni day gént de ñu ngi nelaw de waaye bàjjan jaa ngi ñaan ndeysaan xam nga ñoom ci diine tawhid lañ nekkoon muy wéetal yàlla ndax soxna si Ibrahim mooy maamam wa huwa abul muwahhidin Yusuf يوسف waaw daa mel ni day gént de sama doom هل ترى ndax da ngay gént ndeysaan moo tax déplacement Youssouf bi jëlee gi ñu ko fi jëlee baax na ndax doom bàyyi mi am jàmm ndax kër gi xawoon naa jaxasoo waaye nekk sa bàjjen mu sàmm la comme ni la sa baay sàmm benn السلام ah عليكم. ñu leen di nuyu yéen ñëpp yéen tamit yéen a nga am jàmm هل تراك عفوت عني ndax baal nga ma yow yonent yàlla bi أتأذن لي ndax may nga ma ma dugg بدخول sa kër لو لم تفعلي ما فعلت لما عفوت waaw عنك. boo لقد عملت على طريقة أهل waaw العشق. ñun dañoo def li waa dëkk bi فقبضت بكلتا يديك على المحبوب. العفو والحلم زينة ah أنبياء njéggal daal ak lewet mooy أسألك mandargay تعالى أن yonent أكون yu baax yi جديرا بعفو. yan yàlla taxawul أنا لا أرى مذنبا هنا لكي أصفح. waaw man bëgguma nga ñëw fi pour jéggalu ma ماذا lu xew lu ngeen di wut si لقد أصر يوسف على Youssouf المجيء. moo gaaw yàkkamte فهو رأى bëgg a ñëw ليلة dafa حلم am ويستعجل أن gént gum يرويه. gis bëgg la kaa nettali allahu akbar لا ريب عندي أن حلمه مفعم xam naa ni بالخير gént Youssouf moom lu baax lay indi فهو لا يمسه نسغ من seytaane الشيطان du ولا ko يرى laal إضافة. du ko gis xam naa ni kon dafa am lu mu gént حسنا ماذا رأيت في loo gis sa منامك gént يا عزيزي؟ لقد رأيت damaa في gis نومي samay nelaw أنني وإخوتي samay mbokk yi نلعب ñu في nekk ci bi الصحراء àll ba di fo وفجأة هب ngelaw lu ريح bari daal di عاتية. ñëw ngelaw lu bari daal di ñëw bi ngelaw li ñëwee ndeysaan ah fekk sama mbokk yaa ngay fo rek waaye ma jóge ca fa ma toogoon gàddu sama yat ñëw fekk maag sama mag yi àndoon foy ca àll ba ba ma ñëwee ba ci seen biir ma daal di nag samp yat wi allahu akbar mbokk yi xooleen foofu allahu akbar samp na yat wi mel ni ku ko jëmbat waaye dox di ko wër ba càng mu taxaw yat wa daal di nekk ak garab jebbi màgg ca kaw tim ñëpp garab la gu jebbi tim ñëpp waaw kooku nag am na lu muy firi ci loxoom ci la sampe bant bi garab gi jebbi tim ñëpp moom mu nekk ci wetu garab gi allahu akbar kéemtaana ngoog lii la gént de nettali na gént gi nag lu gént gi firi ñëpp ne lañ selaw de لا أظن أن له yaakaaruma ne am na firi nag luñ koy firi la xaw ma علي أن أعمل عقلك bàyyi leen ma xalaat sama xel lan la gént googu di firi عسى أن أفطر amaana إلى ma xam lan lay firi أنتم لا يتوجب عليكم أن تخرجوا waaye yéen génne القطيع؟ leen jur gi ngeen dem sàmmi هيا اذهبوا dem leen إذا. fooy dem leen sàmmi ndax firi gént gi moom mënuñu koo firi fii waaye nettali gi ñëpp a ko fekk allahu akbar góor gi xam ne la xew waaye du lu ñuy wax ci pénc bàjjen tante لا أعرف ما كان est-ce que xam nga lu muy firi حتى امتنع ba Youssouf ñi mu cee wax على مسامع الحضر. am na lu xew de هذا واضح loolu dafa leer ساذجة. تفسيرها أن يوسف mooy Youssouf mooy nekk kilifa rek ñoom ñëpp mooy nekk seen kilifa لعل الأولاد أيضا xale yi est-ce que comprendre ñu firi bi فقد رأيت
رأيت الانزعاج gis naa في seen وجوههم. xol yi daal mel ni ak seen xar kanam mel ni daal lu naqar يتوجب علي أن أزيل الأثر السيء الذي li علق nekk seen xol laa bëgg a dindi ñoom ñëpp حبذا لو لم يروا يوسف bu رؤيا géntul bu Yuusuf neetul woon gént gi sax du garaaw حضري شيئا من waa demal الخبز préparé lekk كي أحمله tàndarma بعد قليل. ak préparé tàndarma ñu yóbbu ñu dem génn yóbbaale tàndarma ji ak lem ñoom loolu moo nekkoon seen lekk tet góor gi xam ne li Yuusuf gént du lu ndaw de كنت أتأمل daan na أشياء فيك وتأكد لي settantal أنك ay mbir ci yow waaye daa mel ni gis naa ko settantal ci ay mbir أبشرك أنه سيكون لك في قابل الأيام مقام di nga am رفيع place bu ومنزلة kawe kawe يثبتك عليها ci say البقاء. biiri mbokk وستكون di nga nekk sang سيدا على سائر di nga nekk sa ab sang ci sa kawi mbokk loolu daal leen la ci لقد سأل أبي sama إسحاق baay الله laajoon na تعالى Isxaqa أن يجعل mu من def ci ay ذريتي sëtam أنبياء yonent yu كثيرين. baree bari ولطالما أحببت bëgg naa xam nag من الذي سيرث kan mooy النبوة denc بعدي. donnandu yonent gi أتمنى damay yaakaar daal أن cay تكون ñaar أنت نبيا. yow mu nekk nga nekk ndono loolu laa gën a yaakaar de ëllëg boo moytu yaay doon affaire bi de فليحفظك yàlla na yàlla الله aar من la ci جميع lépp luy الشرور وليصنك bépp من كل malheur الآفات. bépp ñaawteef ca musal la لعلك المولود ana yow الذي kon انتظرناه xamaan amaana yow طويلاً. yaa doon ndonga doom jin doon xaar ëllëg baay أبي ما معنى lan mooy الرسالة؟ risaala ak yonent أحضر ردائي andil ma وهات sama طعام. yére be ma woon ko allahu akbar ndeysaan andil lekk gi ñu lekk sama doom بني إن yonent yi الأنبياء رسل ñoom ay الله yonent lañu yàlla yónni ci nit ñi وتناط بهم مهمة yàlla هداية def الناس teg leen pour ñu إلى سواء jubal السبيل. nit ñi wan leen yoonu jub wa لا تقص waaye رؤياك على bul nettali sa أحد gént gi nag ولا سيما rawatina على say mbokk bu leen إخوتك. ko nettali لماذا loolu tax duma leen ko أبي؟ nettali لأن إخوتك إذا suñu علموا xamee بما li nga أعلم xam ستستعر نار الحسد danañu commencé والغيرة iñaan في ci yow صدورهم. وسوف يناصبونك danañu العداء معك. noonoog yow bu baax a baax كلامك يرعبني. say wax ji tiitlu na de أعتقد أنه يجدر بي أن أبالغ في رعاية يوسف man damay gën a fo kii sax ñu gën a góorgóorlu ci sàmm ko aar ko ndeysaan laa taxsus ruyaaka ala ixwatik fa yakiidu laka kayda inna cheytaana kaa lil insaani aduwwun mubin comme qaal gis nga day mbokk yi bàyyi ji ne سأعود أدراجي maa ngi إلى dellu ca البيت kër ga ومع يوسف إذا boo ma سمحت joxoon لي ndigal mooy بذلك. bàlle Yusuf خذي كوني حريصة عليه خير أشد شلول الحرص. بأمان الله xeer ci baax ca fonk أستودعك bàyyi ma kon الله. maa ngi lay بأمان tàggu yow الله bàyyi بني. اعتني góorgóorlu ci sa بنفسك bopp nag لا تتركيه واو. لنفرته. سأجلبه لتراه ليلا dinaa ko بعد indi عودته. pour nga gis ko ci guddi gi kon nga gis ni góor gi أتعلمين لم أخرج منذ ndax مدة إلى xam nga ni الصحراء. gëj naa génn lool سأرجع dinaa مساء dellusi ci ngoon bu ngoonee incha allah أولادنا يتوهمون أنك لم تعد تكترث لهم ah كسرا. yow xale yi dañoo yaakaar ne doo dellu di ànd ak ñoom لا عليك سأبذل قصارى جهدي لأزيل dinaa هذا def الوهم. lépp pour dindi sikk sàkk bi nekk seen bopp yi tet يعقوب لم يعد يبالي Yaaqub بسائر faaleetul أولاده doomam بعدما yi ولدت ginnaaw له ba Raxiil رحيل amee doom بنيامين ba léegi ويوسف. Yuusuf amatul jàmm faaleetul suñ doom yi بأمان leen di الله. dénk yàlla بأمان الله. léegi nag góor gi dafa نحن دائما نجلب bis bu طعامنا nekk معنا dañuy يا والدي. indaale suñu lekk فلماذا تكبدت عناء المجيء lan moo وأحضار tax yow nga indi الطعام؟ lekk gi ci ñun تقصد أنه لا يحق لي أن أشتاق لرؤية damaa bëgg a أولادي gis sama doom yi الأعزاء؟ rek ألا يحق لي أن أتفقدهم في jaadu na بعض ma leen di الأيام؟ nemmeeku لا شيء يفرح قلوبنا ah tey de bàyyi ni nga ñëwee kontaan nañ ci yow bu baax كنا مثل المفجوعين قبل أن laataa تحضر ngay ñëw moom بيننا. xawoon nañoo jaaxle لم يكن أحد منا يطيق kenn الضحك. mësuñu woon a dékku affaire bi lu xew هل وقع lan ndax daa am lu bon lu xew lu ñaaw أتعلم bàyyi يا xam nga ni والدي يراودنا شعور suñuy بأنك suñuy لم yëg-yëg تعد daal تبالي بنا mooy yow كسابق عهد. faale wooñu comme sa yeneen doom mu ne ah yow Yuusuf daal moo la gën a ñor ak magam ja rakkam ja لكنني لم أرسل يوسف ليقيم عند العمة فائقة. man yónni ma Yuusuf pour mu teg toog ci bàjjanam ألم تلاحظوا xanaa seetlu leen أنني فعلت ذلك بعدما man تبين bi mbir لي mi أن leeree أمك تصف sàcc gi ci اهتمامها laay doog a بي. def loolu لم يتغير déedéet شيء. seetlu na فها هي kooku أمنا suñu yaay la تلازم dafa taxaw بنيامين moom وعمتنا suñu bàjjan la تلبس mooy يوسف أجمل yu solo الثياب Yuusuf ay وتهيئ yére له di ko الألعاب. préparé di ko def lépp ca ñun defaluñ loolu أوافقك. d'accord naa ak yéen ci xalaat
ولكن عليكم أن تكونوا waaye nag da ngeen ne war a nekk nag ñu يتوجب علينا أن da ngeen war a xalaat xalaat bu rafet di jëfandikoo bu rafet abi baay booy نحن مستاءون للغاية من الرؤية التي ñun daal bëgg nañoo xam li Yusuf gis أولسنا رجال العشيرة xanaa ñu nekk ñuy góor ñi sàmm أولسنا من يتحمل xanaa ñun liggéey bi du ñoo yor lépp lu metti métti فكيف يعقل kan أن mooy يصير kon nan lan la Yusuf nan la mën a nekk sa xalifa sa ginnaaw waaye Yusuf li mu gént firiw am naa firi leneen de firiw lool de ألم تسمعوا يوسف وهو يقول إن العصا التي في xanaa gisu leen Yusuf di wax ni yad boo mu yoroon ba mu koy nettali ci gént ga dafa nekk هذا إن دل على شيء فإنما يدل على أن day wane ni على أن يوسف يحب جميع lim إخوته wane gént gi garab gi tiim leen mooy yéen ñëpp di leen bëgg rek loolu firi أو أنه سيكون عطوفا wala sax muy firi ni dafa am cofeel ci yéen يحبهم ñoom yéen ñëpp tamit bëgg ngeen ko sopp ngeen ko يبدو لي فعلا أن daa الرؤيا mel ni تحتمل mën nañ ko firee تفسيرا leneen de غير التفسير الذي فسرته أنا man am na nu ma ko jàngate maag sama rek man daal li nga wax comprendre ma ko أيعني هذا أن يوسف لن est-ce يكون que day firi ni Yusuf du nekk sa xalifa xalifa bi nag yàlla moo koy fal وسوف يكون أتقى waaw dana nekk ki gën ragal yàlla ci خير لكم أن تكفوا عن التذمر yéen wax yi daal ak yéen njàmbari ngeen war a bàyyi فيوسف وبنيامين Yusuf أخواتكم وليس du seen noon waaye seen mbokk la bëgg na leen yéen ñëpp وأسألكم yéen فردا ñëpp la bëgg benn par benn def leen laaj أن يحب بعضكم بعضا كي ku ci يحبكم nekk da ngeen di bëggante kenn par kenn pour yàlla bëgg leen ngeen nekk benn famille nekk ay góor أنتم yéenay kilifa وجهاؤها yi أنتم أملي أنتم yéenay sama سندي wéeruwaay اليوم أشعر tey أنه damay يسعني أن yëg أكون ni قليل daal العين في الاعتماد عليكم damaa nekk ci menn penc rek seen أنتم biir شجعان ay jàmbaar ngeen وما دمتم من حولي فلا هم kon ولا yéen حزن njàqare wut a nekk ci بمقدوره yéen أن ينفذ إلى waaw قلبي mënoon naa dem ci leneen sax نعتذر منك يا أبي أنت سببنا bàyyi daal bu ñu waxee loola lor moom jéggal ñu baax jéggal ñu روبين شمعون ñëw leen نفتالي till gaa ngay ñëw de till gaa ngay ñëw de allahu akbar mbokk yi xool leen fi ab jàngata nga ci de góor gi de am na lu mu gis li xale yi yëg ak li mu yëg bokkul allahu akbar allahu akbar rey nañ till ga fu ngeen jëlee lii ñoo ko rey de ñoo ko rey suñu loxoy bopp dafa songoon jur gi ñu daal di koy rey ألم تخشوا ألا تقدروا عليه فيؤذيكم؟ ترين أننا نحن الذين ñun ñoo ko def lii man nañ ko أجارنا الله مما تخبئه لنا الأيام li ñu yàlla nëbbaloon ci fan yi daal feeñ لا ريب في أنك أنت أيضا yow xanaa dimbal nga leen ci rey gi لأكون صادقا لم يمهلوني déedéet man may ñu ma sax ma dimbali leen من قضوا عليه ñoom وقتلوه ñoo ko rey seen bopp macha allah xale dafa bëgg ku koy encouragé bu defee ak njàmbaar لقد كنا نحضر طعام غدائنا فإذا بالأغنام تشفل وتركض فجأة في غير اتجاه. نظرنا فرأينا ñun daal dañoo jékki-jékki rek gis till gi daal di ñëw rek ñu song ko daal di koy rey أوليس هذا عملا ndax متعب؟ loolu du lekk كيف أمكنكم nan أن ngeen mën a تفعلوا defee noonu الأمر في غاية البداهة. ñun daal dañ doon waxtaan rek till gi daal di ñëw song kii bi rek ثم نال عليه كل واحد kenn ku nekk ci ñun rek jàpp song ko man maa ko dóor yar wu di jiw nag ثم عجله Rawbin àggale ko Rawbin dóor ko xeer حاول أن يهاجمنا danoon ولو ñu jéem a أننا song حينما تردد في تمزيقه. bu ñu xaaritoon bu ñu xaaroon ñu ñëpp lay rey أبي هل تسمح bàyyi ndax di nga ma may ma ànd ak ñoom de beneen yoon لا يا عزيز قلبي waaw yow xale bu ndaw nga mënu ko dem ci àll bi تخرج معهم حين تكبر saa yu demee ba màgg rek nga dem ci àll bi Yahuza Rawbin ñëw leen fii هيا هيا انهضوا. هل ndax أذهب mën naa dem ànd ak ñoom waaw waaw اذهبوا اذهبوا وارموا لكلاب كنعان جيفة تتسلى بها. waaw هيا. sànni leen kii bi rek dem leen حين ذهب ba suñu أبونا bàyyi أخذ demee علينا أننا نفسر الرؤيا التي رآها يوسف على أنها تعني سيادته على mu إخوته. ni suñu bàyyi daal nee nañ ko ndax xanaa firi gént gi li muy firi mooy Yuusuf dafa nar a nekk ëllëg kilifa ci ñun loolay firi قطعني
فقط تعني أنه يحبكم nee na day wane daf leen a bëgg loolu la wax ah loolu la sama papa wax de أصدقك القول إن يوسف loolu lay fi يحبنا loolu la جميعاً. sama papa wax de nee na dañoo bëgg ñun ñëpp الرؤيا déedéet أكثر من loolu مجرد ëpp na تعبير loolu عن الحب. firi na leneen lu إنها تنبئ عن الآتي day من wax الأيام. luy nar a ñëw ëllëg تنبئ عن رفعة Youssouf moo nar a jóg ca kaw وزيادته nekk ak عليكم. kilifa ci yéen ظن أبوكم أنكم seen حفلة baay من dafa leen di الصدفة. nëbb affaire bi لا bu تصدق leen ko dëggal de فقد أراد يعقوب Yaaqub dafa leen bëgg a tëj seen gémmiñ rek بلها كان ba daal daan na wax ni إن هذه الرؤيا gént إذا gi bu amee صدقت dëgg فهي تعني mooy عدو المقام Youssouf dana leen ليوسف tiim yéen وسيادته ñëpp عليكم جميعا كنا dañ نلعب doon مع foo ak يوسف Youssouf دائما ñu ونمضي ñu معه أوقات passé ak moom ay heure إنه أب وهو يخشى أن تشب نيران day الحب bañ بين بنيه jalousie mooy fiiraange dugg ci يريد أن يروضكم لكي dafa leen a تحبوا bëgg a يوسف مثله. mokke rek pour ngeen bëgg Youssouf waaw moom dong loolu la bëgg waaye gént ga firiwul ni def Youssouf daf leen a bëgg gis nga tante ñoom ànduñu ci gis nga di Youssouf ndeysaan mi ngi nelawaat bàjjen ji nag daa mel ni day bëgg a jëm mag mi ngi gën a màgg Youssouf mi ngi gën a màgg gis ngeen ko macha allah bàjjen عمتي bàjjen ما lu la بك dal عمتي oh allahu بسمة akbar بسمة daa mel ni li muy génne deret la de ماذا جرى يا يوسف؟ عمتي lu xew Youssouf sama ما bàjjen بك la lu la dal سيدتي؟ اذهبي وأخبري والدي demal wax ko saa baay cët tët tët parce que maa ngi noonu di dem di woo ci يا yow نبي yonent bi الله yàlla bi العمة فائقة سيدتي ليست waaw sama بخير. bàjjen Faayiqa أرجوك nekkul أن ci jàmm de تأتي معي يا نبي الله nekkul ci jàmm de السلام dana عليكم jàmm wàcc ci yow عمتي فائقة sama ليست bàjjen nekkul ci بخير. jàmm de فائقة فائقة ما بك خيو. يا أختي؟ daa mel ni day dafay nekk دنا أجلي وأنا أوان am ci الرحيل jàmm وأن لك أن تعرفي كنت سليمة yow da ngaa wéeroon peng ما الذي lan moo la أصابك dal فجأة؟ nii nu mu gaawee nii لم يعد يجدي wax ji الكلام jëratul soril أعلم أني xam naa ni tey lay tàqalikoog àdduna أحضر طبيبا أو déedéet dama leen wuti دواء docteur wala عالجوها garab إنها ليست moom nekkul ci بخير jàmm de mère bi de كنت أعلم منذ xam naa démb ni أنني راح waaw damay quitté damay tug sama xam naa damay wujj sama borom de اسمعوا مني هذه maa الكلمة ngi lay dénk baat yi لقد فطنت إلى ذلك بالأمس حينما أصررت على مغادرة دارنا والعودة إلى بيتك. لا di nga أملك wér غير ba dellu القليل sa kër وأهبه كله amatuma dara li ma amoon yëpp إلى حد may na li ma يوسف. amoon yëpp may naa ko Youssouf kon wasiya la def وأسأله أن يصفح maa ngi koy ñaan mu jéggal ma أستسمحكم maa ngi leen di jéggalu yéen ñëpp أنتم yéen ñëpp maa ngi أيضا leen di jéggalu لقد عمدت إلى man maa مكيدة defoon benn لأحتفظ pexe بيوسف في pour بيتي. fexe ba indi Youssouf sama kër لقد قذفته بالسم dégg jiñoon naa ko ak càcc فليعفو الله na ma yàlla عني. jéggal ci loola maa ko jiñoon de sàccul woon أنتم أيضا yéen tamit سامحوا. baal leen ma يوسف Youssouf حبيبي. sama soppe bi ليس du لص sàcc de كنت أنا من man maa خبأ dencoon الحزام ceinture gi
maa ko dencoon maa ko nëbboon cay ndeen xam naa loolu bu yàgg bul yedd sa bopp lii nag ay baat la yoo xam ne faaw ma jotal leen ko waxal ñëpp ni leen samay soppe bi Yuusuf musta sàcc allahu akbar waaw di nga s'accuser sa bopp damaa bëggoon rek léegi damaa bëgg na wax yow wax joo xam ni kenn du ko dégg ne ñëpp génn néeg bi ay ndénkaan la allahu akbar waaw waaw am na wax yoo xam ne day waxu biir ni gis nga allahu akbar ñëpp ay génn cey Yuusuf mii kéemtaan la ci kéemtaan yàlla yi yërmande la xéewal la ci ñeel nit ñi waaye mën naa nekk mbugal de ci ñenn ci mën naa nekk mbugal ci ñi ci des de dama gis soxor geek iñaan gi ci kanamu ñenn ci xale yi waaw loolu nag musal leen ci loolu ñaana yàlla musal leen ci loolu moom moo dese yonent gi de ci sa ginnaaw moo lay doon bu ko bàyyi moom kese muy wéet bu ko sori it bu mu sori say gët sa surveillance deewal booy toog de ko teg sa wet bu ko bàyyee kenn allahu akbar inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un kon bàjjen wuy jëna boromam kon ñu ngi lay dénk yàlla aar la musal la ndeysaan Faayiqa mi ngi noonu génn àdduna bi amanillah ya ukhti yàlla aar la yàlla xare la aljan ballighi salami ila ummi soo demee nuyul ma suñu yaay Rafa ak suñu yonenti yàlla ba Isxaaq ballighi salami ila zawji sama soxna Rahil nuyul ma ko boo demee sama maam Ibrahim nuyul ma ko mi nga xam ne mooy soppeeb yàlla bi allahu akbar gis nga ni mi ngi noonu ñuy denc nag mi ngi noonu ndeysaan ñuy denc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon bu ngeen di denc ab néew bu leen yor ñaar bu leen yor safara ca bu leen fa nekk di wax waaw bu leen fa nekk di wax tekk rek ak xalaat ci way dawlu ji waaye da nga gis ku génn àdduna nit ñi di waxtaan rek buñ ko dencee ba pare daal waxtaan rek ci biir ñu koy denc sax da gis ndeysaan ñoo xam ni da ngay waxtaan seeni soxla mi ngi noonu di dem ci këram gu mujj ca dañuy wax ni doomu aadama ñetti maraaxil la am marxalatul intidaar marxalatul intiqaal marxalatul intidaar ak marxalatul istiqraar mooy bërëb bi nga xamee ni buy waaji wuyu boromam buy tukki dem àllaaxira mooy marxala bu njëkk bi mooy état bi nga xamee ni dafay tuxu nag ca mooy bi nga xamee ni mi ngi sukuraat wala ruux ga di génn àdduna ñu tudde ko marxalatul intiqaal muy tuxoo ci këruk àdduna gi jëm ci këruk àllaaxira ñaareelu étape ba mooy bu ñu ko dugalee ci bàmmeelam muy xaar nag àppam jot pour yàlla dekkal jaam yi muy marxalatul intidaar muy xaar nag yàlla dekkal jaam yi nga xam ni tëruwaayu yàgg la am na ko fa def téeméeri junni at am na ko fi def ñaar fukki fan sax am na ko fi def ala kulli xaal sa bàmmeel moom ku nekk ak la nga fay tëdd rek لا تقبلوا على غير الله bu leen jublu ci feneen fu dul yàlla ولا تلجأوا إلى bu leen wéeru ci kenn ku dul yàlla اسألوه تعالى ñaan leen yàlla lu ngeen soob فهو نعم المعطي moom mooy joxe والوهاب mooy maye moom yàlla ومن عداه عاجز ومغلول اليدين ku fi bàyyi yàlla nag sa loxoy neen ngay dese yàlla xam ne kumpa yëpp وما تخفي الصدور lépp lu ñu nëbb yàlla xam na ko kon delloon ci yàlla والشاهد الناظر على yàlla xam ne lépp dara nëbbu ko ci moom إن كنتم تريدون su ngeen عون bëggee ndimbal فهو خير yàlla mooy gën gi ndimbalaal kon إن كنتم تبتغون su حافظا ngeen bëgg ku ومجيرا leen wattu ca di leen aar فهو نعم المجير yàlla mooy ki gën ci ki ñuy diisoo إن كنتم تتركون إلى su منى ngeen bëggee dem ci kiy xéewle yàlla dong mooy xéewle إن كنتم su تلتمسون ngeen ناصرا bëggee ku leen giddi ku leen gidde teg leen ci yoon ku leen jubal yàlla mooy gindiwaate mooy jubalaate
فلا تلتمسوا حوائجكم bu leen soxla عند wut seeni المخلوقين. aajo feneen fudul yàlla الويل كل tuskare ñeel na ويل képp tuskare من مد يد képp ku السؤال أو طلب tàllal ay رؤيته loxolam عند غير ñaanu الله. ko di ñaan kudul yàlla ما أكثر الوجوه التي ستعلوها bari na xar kanam yu pënd يوم القيامة yowmal وتوضع qiyaam الميزان. fekk la ko ko yóbbe rek سوف تبلى السرائر bis boobu day متى ما secret حمل yépp la الله yàllay عدله feeñal وقسطاسه في الخلائق. ci kanamu nit ñëpp ما أكثر الملوك التي ستغل بالحديد غدا bari na ay buur dañ leen lakk حينما ci ينحاز safara الله إلى المستضعفين yàlla da leen boole ci ñu néew doole ña تهيأوا préparé رحمكم leen الله. tukki bi dem àllaaxira فقد نودي فيكم woo nañ بالرحيل leen yéen ñëpp ngeen وأصلحوا préparé أعمالكم wuy ji yàlla ذلك kon اليوم defar leen seeni jëf الموعود. تهيأوا للرحيل préparé leen مثل فائقة. tukki bi comme ni ko فلا ريب Faayiqa أننا defee جميعاً ماضون ñëppay في dem الفناء. ñëppay wuy ji yàlla foofa تعالوا لندعو ñëw جميعا leen من أجل أن ñu ñaan bokk ñaan yàlla yërëm ko إلهي yow sama borom احشر روح فائقة ñu ngi lay مع ñaan أرواح nga yërëm sa jaam bi الصالحين Faalih boole koog ñu baax ña وأوليائك boole koog wàllu ya آمين ndeysaan yàlla na yàlla nangu ñaan mooy amin hada huwa mbokk yi mi ngi noonu jotaay ñeenteel baa ngi noonu di jotaay bu am solo jotaay boo xamee ni làmb na ay njàngat yu baree bari làmb na it macha allah ay mbir yu baree bari xam ngeen ni Seydina Yusuf ndeysaan mi ngi des ba tey nekk koo xamee ni man ngaa wax ni wéttalam yi ñi ngi dem kenn par kenn waa bàjjanam ji ko bëggoon lool féete woon ak moom taxawu ko mi ngi noonu làqu na wujj na boroomam waaye dégg ngeen it la mu wax ndax ba mu tëralee benn plan pour bëgg a jël Yusuf mu féete ak moom ndax cofeel gu am ci moom mu jël ceinture ga takk ko ci ndiggam ni ko lii moom bàyyi ko xel ca nga féetewoo ko ba jekk-jekk mu ñëw ni sama ceinture ga gisatuma ñu seet ba gis ko ci Yusuf la seen charia seen diine tëraloon ko mooy ku fa musa jëlloo moomul rek ñu koy wax ak càcc ngeen baal ñu ci baat bi la seen charia tëraloon mooy la seen législation mooy dañ lay yow mi sàcc dañ lay jël yóbbu la ka nga jëloon alalam moo lay yóbbu féetewoo ak yow nga koy liggéeyal diirum 4 at waaye ndekete woo da ko defoon rek Yusuf musu koo jël waaye moo ko takkaloon xam nga xale xamul dara waaye ba muy génn àdduna nee na leen de Yusuf sàccul musa sàcc waaw waxte gars yi lañ doon wax naan bu sàccee Yusuf daal sàcc moom du dara ci moom accusation la waaye gis ngeen ni ba muy sukuraat wax na ko ñëpp xam nañ ni kon ay pexe la yu maam bàjjen tëraloon pour jël doomam rek waaye gis ngeen Seydina Yaqub joxe na ay kàddu ci bi mu ko dencee ba pare waar nit ñi delloo leen ci yàlla nañu préparé yowmal qiyam nañ ko waajal tukki la boo xam ni du jaas kenn ñëpp ay dem ku ci nekk sa jëf dong moo la fay dimbali kon gis ngeen foofu lañ taxawee ci ñeenteelu jotaay bi ñu ngi leen di ñaanal yàlla defal leen tawfiix defal ñu ko defal ko xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla wàcc ci réew mi jàmm ak réew jullit ñi di leen jox rendez-vous ci beneen épisode numéro 5 incha allah lu jub yàlla la ci dëng ñi ñu ngi jéggalu ñëpp in uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh